صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكون باسط النعيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ñu ngi santaat yàlla di julli ci Yonent bi tedd bi di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàlla ko fi loolu ci wér ko ñaanal Sëriñ Amdu Xaadim waaye nag di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Mbacke moom Sëriñ Salim Mbacke bokk jullit yi bokk taalibe yi bokk ay nañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw am nañ ci ak mbégte mu rëy boo xamante ni xëy na mën nañ xam tàmbali bi waaye mënuñoo xam yemuwaay bi ndax ak cant la ndax ay mbokk taalibe bu ñu dee def lu mel nii loo xam ne di ziar boo xam ne dañ koy jàpp at mu jot di ko ànd ak taalibe yëpp suñu jëwriñ suñu Ibrahima boole ci ne yow kat ren yaay suñu invité loolu rek damay jàpp ne loolu rek ak cant la loolu la cant gi cant gu wér-wér la goo xamante ni sant nañ ci Sëriñ Tuubaa bu baax waaye ndax santaal leen ci yéen di wax ne am nañ ci ak mbégte ndax it nii ñu ko bokk àndee gis nañ fi ak taalibe gis nañ fi ak taalibe gu wér goo xamante ni képp koo xam ne ñëw nga fi ànd ak yéen dina am lu mu dolli ko ci wàllu organisation kon mën nañ wax ni ginnaaw mbégte bi ñu ngi rafetlu tamit organisation bi ni muy doxee ak programme bi ak itinéraire bi lépp mel ni lépp rek dëppoo naag ñi nga xam ne moom noonu la ko sëriñ bi bëggee kon wax dëgg fa la am nañ ci ay mbégte boo xam ne mbégte mi moom mënuñu ko wax waaye nag Sëriñ Tuubaa ñi nga xam ne moom rek lañ koy seereel di ñaanal léegi li ngeen ko tàmbalee ñu ñaan suñu borom ngeen yëgale ko ci jàmm lépp rek ngeen daje ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa ak tawfeexam. waaw ndaw yu mel nii ndaw moom ku ne xam na ni moom li ñu koy dénk mooy ñu gën a am ak yar ak taalibe loolu tamit biñ ci ndaw yi waaye nag du tee dañ koy soññ rek ginnaaw ak yar ak taalibe loolu moom su ko nit amee ñàkkatul dara lépp lu waaye am nag amoo yar amoo ak taalibe dana leer na yow amoo dara kon ak murit dafa war a nekk koo xamante ni fu ñu gis dañ koy naw dañ koy bëgg dañ koy fonk ndax yaram ak tegginam ak taalibeem waaye nag li ci ëppaat solo tamit mooy kenn ku nekk nga xam ne moo lay féete mag nga gën ko wagar gën ko jox cër gën ko jox respect kenn ku nekk ki nga xam ne mooy si kilifa nga di ko xool sa diggante ak Sëriñ Tuubaa ndax Sëriñ Tuubaa moo la booleeg moom kon nga xam ne mooy jëriñ Birama moo dox mbooloo mi sa diggante mbooloo mi ak Sëriñ Tuubaa kon moom jëmm jooju lañ ko war a xoolee jàpp ne lépp loo xam ne moo ngi koy sàkku Sëriñ Tuubaa suñ ko jaaree ci moom mën nañoo am loolu te loolu mën nañu yomb ndax lépp luñ ko defal rek nga xam ne Sëriñ Tuubaa la defal kon loolu tamit ñu xam ne tamit ginnaaw yar ak teggin tamit fonk kilifteef tamit dafa am solo ci yoon wi dañu gis ne xëy na ñu ci ëpp ay ndaw lañ waaye nag xëy na fi ñuy jaar mooy fi seen mag ñi jaar rek foofu la ñu mën a jaar ndax nit moom lu mu gis moom jàngal ko day yomb ndax loolu dañuy wax ne tarbiyatul xaal la li nga xam ne nit yoo koy gis nga di koy def moom tàggat ko ci day yomb te yaakaar naa mag ñi tamit ci loolu lay jaar. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكون باسط النعيم